jongo ma da ngay bàyyi ba naaj bi tàng ba mu wan la ginnaaw wala mu daaguwaat wala mu sol noir ba romb la nga dog ko bu la boo ko mënta accepté fase ko. moo tax nag ma bëgg a def lu kenn du jongo ma kenn du ko fase guddi. jabar midi. te man sëy bu ma am rek guddi lañ ma fase. moo tax nag ma la bëgg a takk midi mu leer naa ñu am kuy takk. barke yonante bi. nga sëy si jabar sëy foo ma ñëw toog déglu quoi. dañ la yàq li nga nekkee te yow li nga nekk. dama bëgg su ma lay takk. da baax nga sëy si ma takk la midi nga sëy si une heure. da baax dama ne la man. sama sëy yi ma tas yépp guddi lañ ma fase. bëccëg de laa lay takk. jonga ma balaa nga ko fase dangay bàyyi ba naaj bi tàng ba mu daagu ba romb la ba rombaat la tooñ la saaga la ay ndey wax la ay yëf nga xool ba xoolaat xool tëstanam mu dem ba ci kaw boppam nga xool ko xoolaat ko xool regardam xool dënnam fii nit balaa nga ko fase dangay xool fiiwam dañ ma fase sama fii gën a neex gën a jonga ma loolu damaa teg jeexal moom. xale yi xam nga fa laa leen ëppee fa laa leen ëpp feeling bi fan la ne fii yaa ngi dégg teg dënn dóor mu dugg avec bokkaane teg dënn dóor mu dugg avec bokkaane teg dënn teg dënn teg dënn dóor mu góor dama mën a prononcer. jox nga ma kenn du ko fase guddi yéen ñi ma fase yéen a ngi réfléchir jox nga ma boo koy fase dangay bàyyi ba naaj bi tàng ba mu romb la rombaat la ba gàddu ay bagage am nga dem jàpp ca valise ba ne ko bul dem jongo ma buy jébb te man xoolal man balaa maa mën a tas dëgg guddi gi xaaj guddi gi moom bu xaajee ba nga wax ma loo war ta wax nëbbal valise yi damaa mën a tas guddi man ñi ma fase ñëpp guddi lañ ma fase c'est xam nga ban heure nag diggante ban heure lañ may fase 3 heures du matin jàpp 4 heures nga xam ni boobu biddéew bi day dugg naaj ji dugg lépp dugg jongo ma boo koy fase dangay bàyyi ba naaj bi tàng ba nga réfléchir ba café gi nga naan dose yegg ci sa digg bopp bi waaye jongo ma kàddu ngéwél nga xam ni jongo ma daaguwaale kàddu ngéwél jongo ma su gàtt am daaguwaale am xalam gu rëy tubaarkàlla maa sàllaa ku ma fase dig ma baara suuf di damaa jekk jongo ma gàtt 1 mètre laa man 1 mètre laa barke yonent bi ñi ma fase dañuy jooyoo ba bërëw dama jekk xale laa alaaji da baax xale laa damaa mën a sol bisitier jàpp ma jongo ma jooy fase bàyyi ba mu sol bisitier ba romb la. sama place préférée damaa waxoon sul la ak ombre. ba pare dooli naa ci bisitier. dooli nga ci bisitier ba pare da baax xam nga lan moo gën a neex ñi may fase buñ may fase tiset laay sol jaabante xulloo xam nga dama mën a xulloo jaabante samay tànk yu gàtt nga ne kii lu ma koy doyee ci fekk trompé naa la. danga may fase rek ma ñaw lu ji bisitier rek laay naw li man jongo ma ju ñu fase rek ñawal bisitier natt sa bopp. danga may fase rek ma génn samay rondel damaa am ay kii. damaa am ay nomba baat. damaa am nomba baat te damaa rëy la fii. parce que ñëpp dañuy rëy laa. barki Serigne Touba. jongo ma ju gàtt kenn du ko fase guddi. dangay bàyyi ba naaj bi tàng ba mu sol bu di làngat teppal nga xool. waaye jongo ma jooy fase guddi xaaju guddi. kooku dangay réer dangay Alzheimer. changé wuñu dara jongoma ji joo leen di fase dangay bàyyi ba naaj bi tàng ba ñu def daaguwaale ak xalam gu rëy ba taaj añ ba pare nga fase leen ba pare bu jongoma boo koy fase bu mu sol garaam bu mu sol tiset bàyyi ko mu sol làngat kii koy fase wuñu ko naaj bu tàng kii guddi lañ ko fase jongoma la guddi lañ ko fase lu ma la bëgg a takk midi nga def visitier maanaam xew midi xam nga mosoo ko gis. ma jekk waaye 8 heures la ñay ñaan si. dama jekk. damaa mel ne xale buy bii égaat ba pare xool sama jekkaay ak sama kii nu ñu koy waxee sama feeling ci xale buy bii égaat laa ko teg xam nga xale buy bii égaat day réew danaan nii. kon est-ce que du ma la woo Poo. bàyyi ma woo la Poo. oh my God. jongo ma kenn du ko fase guddi. fooguma. jongo may kàddu ngéwél. jongo may alaaji xabaan. waaw jongo may kàddu ngéwél. man bu ma simmeekoo ku ma ne sàng ma nga sàng ma. liw laay bañ dama jekk jongo ma gàtt 1 mètre laa. ba pare xoolal samay rondere taxaw. li xale yi ñàkk laa li xale yi bëgg laa am. dew ma grand traveur defaruma samay fii ba pare sama fii daana nangu. tubaarikàllaa mel ni mat laa dëddoo. mën a yeetalaate boo ma fasee dangay jooy ba pare samay loxo sew
ma mën a raayaate te da baax sama plat préféré mooy na raay la ba nga nelaw ma doog a nelaw. xanaa xamoo. bu fàtte poudre. boobaa. Abba nee na bul fàtte puudar. mooy talk bi. Abba nee na bul fàtte puudar. damay puudaraate. poudre bi. Abba yow loolu ba dala rey. puudar bi ndax waaye am tuuti maa nga puudar ma ba waay. ci awa sama béy yaa xam nga waxee amoon poudre bi poudre daa manqué xanaa ko ma loolu. kenn poudre yëpp a jeexal. ba pare damaa bëgg nga puudar ma ba ma weex. ba pare man booy sëy ak man xam nga nu ma lay def. dangay wàcc rek sangu ba set. boo wàccee sangu ba set. ànd ak daaguwaale ak xalam gu rëy. laay laa xëy la laa. ma daal di lay xëcc fomp la ba nga set tëddal la. puudar sa loos bi puudar sa fépp. solal la kalasoo jox la ti seen raay la nga nelaw. lii laay sëyee. waaye moom puudaree sax dara maa Abba na ngi dee ci puudar. puudar ma rek ma yëngu Abba yow baa xam ne képp koy takk buy sëy si di nga ko ne ndax am nga puudar. yow nag. bu la waxee nga ne ko dama am ay picc. te puudar yi dafa bëri da nga ma wutal puudar ba bébé maman. man moom laay puudaree. Bébé maman waaw noo xamee li da baax. mooy bu baax bi. bébé maman laay puudaree xale laa. bébé maman. damaa mën a defalaate dëddoo mat laa dëddoo dama koy dama. ba pare mu xëy ba sang ba pare nga jël ma diwul ma sama tànk yi fas bi. ba pare xam nga jurgóot bu ñu nee jurgóot la nit ñi foog ni ci bakkan la. ak ci nopp la man xam nga fan laa jurgóotee mooy tànk bi fii paxu tànk bi paxu tànk mu mag bi fa laa jurgóot ba nga nelaw su ma jurgóotee ba nga nelaw daal di xëcc jurgóot bi mu yéeg ba ci sa zone bi ma xaw a raayaale zone bi ne ko ndax yaa ngi nelaw xaw a yéegalaale jurgóot bi rek jurgóot bi yéeg ma dëpp la. suba laa yónnee ñaar suba. wala ma seet. xam nga yow da bokk ko ko doo ma ñaanal jàmm. non damay jurgóot daate ba nga nelaw man koo fase rek barke yonent bi nan la ñaanal fukki lixlaas ak juróom-ñaar wax la kulli naftin saa ay xatil mawti bakkan bu ñam dund dina ñam di ndax dundatoo. surtout maa dugg ko càmmoñ man duma jurgóotee ginaar. gisoo. man naat laa ya nga neex. naat mooy vite fait. jurgóotu naat laay jurgóotee. man jurgóotu naat laay jurgóotee xale laa dama mën. ba pare tubaarkàlla xolal ma defal la juróom fukki fer xam nga ñaata fer laa leen xolal boo man su ma la gisee rek ngay seetaan nday jaay baat na yaa dina naa uffeur sol bu di langet ba pare daal di def sër bu weex tàll bu am ay bët yu rëy cimbir ak cambar rek ma cimbiral la cambaral la nga nelaw. balaa bi gaz. ay waay Samba yow mi ma fase jooy nga ma wadd ak say bokk ku li naftin saay xatil mawti bakkan bu ñëm dund dina ñam dee. man mi sampu kontaan naa man ak samay mbokk. musoo samp. sama mbokk yi kontaan nañ chaque jour ñu moom laa. man mana laa te dëxin laa damaa bëri tiga dege. boo bëree tiga dege ñu fekk li moom bu bari. man mana laa déggoo ma de man mana laa. cey loolu mbay ngay fay. te dëxin laa damaa bëri tiga dege ku dugg mag a may ricc ñu ñëw ci njaay mi tubaari kàlla. jox nga may kàddu ngéwél laa ku ma fase dangay wax. damay tax sa patron de foofu toj. kenn waxatul loolu. jégal leen ko teel a samedi rab bi. tey la samedi. dëgg la kaay. jox nga may kàddu ngéwél su ma simmee ko ku ma ne sàng ma nga sàng ma. waaw dafa sombre kii ma ko posal sama xarit bi. kii nu mu tudd ay waay man ki ma posal damay fàtte turam te ak a baax moo ma jaay oto bi posal ma. mariage bi waxuma ci sëyu ma. man sama sëy dama koy jël élan parce que dama mën a sëy. yow élan bi nga jël sama diggante yow élan bi dafa yow. damaa mën a sëy da baax sëy dama koy jël élan. li xabaar loolu si suuf samp woo ma samp yow wala nga bëgg a samp waale bu la neexee ñu sampandoo rek. sampandoo que le meilleur gagne wala ni gagné. man samp woo leen ba ma samp dëgg. barki Seydina Mohamed man. xale yi man tubaarkàlla macha allah dëxin laa te mana laa damaa bëri tiga dege léegi loolu laa bëgg rek ngeen jël ko ñu challenge ko foofa nekk dëxin laa. léegi xam na ngay def léegi chaque semaine léegi incha allah avant ngaa fay chaque semaine da ngay def benn jour rek nga def affaire sëy. dégg non non kii lu mu bëggee ay waxu sëy. da ngay kii rek. lu ku may xelal. man kan laay xelal fu ma sëy tas. yow kii ngay jàpp tas naa tas. moom ñi may xelal ñu ngi ci laaj bi. ku tas yow maanaam. ku am jabar. yow amoo jabar bëgg a conseil ki am jabar loolu yow seytaane la. wax fa dëgg yàlla. l'essentiel daal xale yi man bana laa. en tout cas daal te dëxin laa. te bëri naa tiga dege. kudd gu rëy mooy maga moo yëngal dëxin tubaarkàlla macha allah waaye dama ne leen man képp ku ma fase guddi nga ma fase te tubaarkàlla ku ma fase di nga ma baala sow bi ndax jox nga may kàddu ngéwél laa bu ma nee bu ma simmee ko ku ma ne sàng ma nga sàng ma liw laay bañ waaye tubaarkàlla fii ma toog nii di wax ak yéen
dara lañ ma sàngee kuwet bu weex tàll bu am ñi man tal wax du am bal du tàq fetal du jóg waaye Viviane sa démb neex na da baax ma isa xaw ma lan maañaan Viviane sama waa ji tubaarikàlla démb dëbb na réew mi ba mu mel ni suul ak bëccëg xaaral ma may ko xale yi rek mënta ñàkk la ñooñu liw la ñuy bañ dégg naa maamu Viviane taara ko rey sama waa ji démb waay bii dama cee jot waaye démb bi muy way daf fekk ma feebar arba yow kaay il faut nga xaar fan yi Viviane buy way lii nii neexul boo jàkkaarloog moom la gën a neex man moom jamono ji ñu toll bàyyi nga leen bu yeboo Mama Seck Touba Kouti dem jàpp sama tànk bi takk ko ci garab Viviane fu mu tëgg damay dem mbaa xam nga loolu àllaaj da baax barki Seydina Mouhamed jamono ji fu mu tëgg damay dem fu mu rafet ma dem Viviane bëgg naa ko rek mënuma ci dara dem nee naa ko yow dama laa bëgg fii laa la def dama bëgg Viviane mënuma ci dara sama rab dee ko tax Ih,